asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru safar muy weeru diggi gàmmu ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru septembre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci traité rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp yàlla bul ma bàyyee sama bopp lu toll ne xefe xippi yaa xayu yaa qayyumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni yaa xayu yaa qayyumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni xadiisu bis bi jëleef na ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Fatima yàlla na yàlla gërëm ko ne ko bu la dara tee dégg lii ma lay dénk te mooy ngay wax suba ngoon yaa xayu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiisu aslix li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayni xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam li fatimata radiyallahu anha maa yamna'uki an tasma'i ma usiiki bi an taquli ida asbaxti wa ida amsayt yaa xayu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiis aslix li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni rawahu nisaa'i waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yu toftal ñaar fukki saa ak juróom tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn yu toftal ñaar fukki saa ak juróom di so juróom ñaari waxtu yu tegal ñaari simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin